asalaamaaleykum mbokk internet Dakar Instant ba tey ñu ñëwaat ak yéen ci seen beneen numéro entretien niñ koy def faral di defee saa su ne képp koo xamante ne expert nga waaye itam nga doon kàngam. ba tey comme li mu wax rek donc moom képp koo xamante ne artiste nga fi nga Sénégal donc moom boo ñëwee uniquement liggéey ak moom dafay faral di liggéey ak yow ci lu baree bari jàpp sa carrière waaye Baba. Sidi Erama laa mujj def ak Sidi Erama moom mooy morceau mbalax xam defe naa bi ci. macha allah waaw bi def buzz. voilà. Ce que je trouve dommage dans toute cette histoire. mooy lan. c'est manque de solidarité bi am ci ñun artistes yi parce que tey jii soo seetloo taximaan boo laal daal taximaan yëpp dañuy taxaw dëgg la transporteur boo fi laal nga dégg ci rajo yi jàppal bàyyi transporteur yi taxaw baykat boo fi laal baykat yi taxaw marchand ambulant boo fi laal ñoom ñu taxaw rappeurs yi sax ñoo ñu gën a solidaire mais entre nous les artistes ñun ñii surtout di évoluer ci mbalax beeg beneen façon musique bi bu du rap on n'est pas très solidaire. mais est-ce que nekkul concurrence bi moo tax. non gis nga la concurrence warut a tax ñu ñàkk solidaire parce que xam nga ab mbir bu la laalee war a laal sa morom bu fekkee ne da ngeen di yëngu ci même affaire bi pourquoi parce que tout simplement su fekkee ne réglé wu leen ko taxawu leen pour ñàkkal leen doole day gaaw suba moo tax suba benn Massamba Ndiaye mun na def erreur ñëpp taxaw di seetaan alors que bu ñu taxawoon dinañ ne attention ñii kat dañu booloo ku leen di laal di nga xam looy wax ak noo koy defee ça c'est important dans une société Chine looloo tax mu am doole évolution bi si comprends nga li ma wax ñi fi am doole yëpp dañu booloo la première puissance africaine c'est le Nigeria. Le Nigeria fait 78 millions d'habitants. dañu bëri c'est-à-dire que ne mais kenn ku nekk booy demal sa bopp nga foog ne di nga dem. et constat bi c'est pas la première fois. damay joxe benn exemple. Youssou bi mu fi nekkee ministre. Youssou bi muy jéem lu nekk mu jéem ko mais artistes yu bëri bi ko dëkk bi di xas artistes yu bëri dañ dem toogee ne la di ko seetaan. c'est pas normal. alors que buy dem Bercy wala bu ne nii ñoom ñëpp ñuy taxaw comprendre nga mais ñeneen ñi war nañu war a mun a taxaw je veux dire aujourd'hui tu touches à un banquier les banquiers se lèvent donc mais aussi tamit dañuy gis ni tamit des fois comme li nga wax ni donc li nga xam ne mooy solidarité bi dañ ko soxla lool ci fi nga xamante ne yéen mooy seen milieu bi ngeen nekk gis nga kenn amul le monopole du savoir ci àdduna que tu sois président ministre basketteur whatever l'intelligence a de multiples facettes loolu de am na ce qui est important c'est de la rationaliser xool ba fan nga yóbbu sa intelligence lan nga ci soxla mais lépp mënoo ko xam kenn mënul xam lépp ci àdduna quand tu es entouré récemment j'ai dit nu mu tudd le président américain Trump mais Trump il y a pas longtemps muy bëgg créer Chine ay conseillers ñoo ko ne non 70% de la dette antérieure des Américains sont rachetés par les Chinois mu tegaat mbir mi ci suuf xamu ko woon ak loo bëri xam-xam il y aura des choses forcément qui vont t'échapper. Absolument. am na question yoo xam ne soo ma ko laajoon tey man xaw ma ko. fan yii yëpp je dis la musique a régressé. xam nga je ne peux pas dire la musique a régressé après daal di ne non kii non. mais comment naka nga gisee tamit artistes yi nga xam ne ñoom ñëpp en ce moment ñu ngi woy Lions yi. te ku ci nekk sa woy macha allah ay woy yu neex la. c'est une bonne chose loolu yëpp day tax Lions yi gën a daal di gën a pousse jëm sa kanam. c'est une bonne chose. maintenant mais la musique je l'ai dit. bu yàggul ci benn émission sur TFM où je disais. dañu war a xoolaat chef de programme yi directeur de programme yi ak ñi nekk ci télé yeeg ci rajo yi ñu xool yan la ñu war a teg ak lu ñu warul teg mais aujourd'hui la musique est tellement mal organisée c'est pas assaini ba nga xam ne sénégalais ci boppam dañoo doyal ci musique soo seetloo sénégalais yi consommé tuñu musique comme avant boo seetloo li ñu gën a seetaan moom mooy série yi les sketchs ça c'est dû à beaucoup de choses aujourd'hui les sketchs comme les séries télévisées sont plus sponsorisées surtout que la musique n'est pas sponsorisée mais kon am na ay problème parce que ngay gis sax woykat boo xamante ne finalement day nekk acteur ou actrice oui
Parce que tout simplement, on a tellement donné aux Sénégalais. Et finalement, quand tu donnes trop, nit ki dafay rassasié wu, c'est-à-dire dafay sourd quoi. Et finalement leneen lay jël yow suñ la doon indil ay 10 000 ceebu jën nii mais booy seen neem yi da ngay ñam même bu la neexul sax faw nga sopp pour xool quoi. Je veux dire la culture la musique comme la cuisine ay culture la rek. Tu vois ce que je veux dire? On te donne quelque chose pour que nga consommer ko. Mais à un moment soo fëree fër nga. À un moment soo ko bëggul lekk bëggoo lekk. Quand c'est pas bien présenté, tu n'as pas envie de manger. Il y a toutes ces choses. Maintenant, il faudrait revoir la manière. Vouloir faire plaisir et dire des choses qui vont plaire pour dire oui, temps yi kii mooy bomb. Non. Moi je dis la vérité. C'est-à-dire dégguma y a un morceau d'Aïda Samb boo xam ne dama koy déglu sama oto et ça me touche. C'est très nice mooy bi muy way naan mooy liggéey waa ji ba mu dof. waaw waa ji àdduna mélodiquement mais moom ci morceau boobu sax lañ ko dédié benn trophée. Ah bon? Je savais même pas. Ce morceau est tellement bien fait. Même musicalement. parce que actualité la. wax texte bi sax boo ko jëlee teg ko fële. Musicalement nga déglu air yi Aïda Samb waye intonation voix bi nga koy dégg ni mu wayee ci suuf noonu xam nga yooyu léegi dootoo ko gis ci morceau yi yëpp ay daw 10 000 comprends nga. Il faudrait que les gens revoient. mbaa du mbëggeel gi dafa bari ci morceau yi. Non, c'est bien mbëggeel non y a rien de mal ak mbëggeel seulement il faudrait revoir les mélodies les textes aujourd'hui gis nga wax yi nii dama ko mës di ragal bi ma nekkee xale dama daan dégg yenn grand yi tout le temps dañuy critiquer chaque kii rek ñuy critiquer. Moi j'ai toujours dit je vais éviter de critiquer. Mais dama gis que affaire bi ni muy demee ci suuf et c'est bien d'attirer l'attention des gens et de tirer sur la sonnette d'alarme et de leur dire écoutez faites attention parce que vous risquez de perdre gros. Macha Allah mu nekk ay conseils yoo xamante ne moom joxe na ko te donc lépp loo xamante ne wax na ko ci wàllu musique moom mi nga xamante ne moo toog li mu ci wax man Diallo Diéry mi xamuma ko donc képp koo xamante ne artiste nga war nga ci mën a bàyyi xel lool ci wàllum texte ci wàllu sonorisation yi parce que kam li mu wax rek wooy dafa war a des bu yeetewul tamit ay naxe la Baba looy tëjee li nga xamante ne mooy entretien bi. waaw di la remercier encore di remercier sa caméraman bi Malick lumière beeg yooyu gis naa ni muy sonné di déplacé wu ñoom ñooy les hommes de l'ombre donc di waxaat rek que il est temps que les artistes se regroupent daal di solidaire entre ñoom ça c'est important day tax ñu gën leen jox cër gën leen jox seen gëdd soo seetloo ndaje ma amoon Palais gisoo fa benn artiste. Surtout. Pourquoi? Parce que tout simplement Oudé nu mu la gisee rek. noonu la lay ëwalee. Il y a eu toutes les couches. ba mu des ñun. Parce que tout simplement ba ci kan bi da ngeen waroon ànd yéen ñëpp daal di dem. On n'est pas organisé. way fa lu neex. xam nga manque d'organisation. dafay jur lu bëri. ak manque booloo. Il faut que ñuy booloo. Je sais que début bi du yomb. mais il faut que ñuy booloo. parce que coono. tolof fileeg doomu aadama mu ngi dund ci kaw suuf di nga dajeek moom yàlla na yeex yàlla bu mu am mais kenn xamul kañ la donc nag pour être prudent il faut que ñuy booloo on n'est pas obligé de s'aimer mais par contre on est obligé de regarder dans la même direction ça c'est important. macha allah mu wax lu am solo donc képp koo xamante ne woykat nga war nga cee mën a bàyyi xel booloo mooy doole donc moom ni mu ko gisee ak ni mu ko waxee donc njëriñu ñëpp la te aussi dañuy saluer bu baax li nga xamante ne wax na ko ndaxte kat boo nekkee ci fi nga xamante ni moo di milieu showbiz donc dafay baax lool sa naataango tamit ngeen sekk jàmm parce que kat nee na fi nga xamante ne moo di mim réew dafa xaw a néew lool dañ ko néewal doole lool ba tax na entretien nii la woon saa su ne donc semaine prochaine ak beneen expert bu ko defee ñu daal di waxtaan ak moom ci lépp loo Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube afin d'être les premiers au courant des toutes dernières nouveautés en vidéo. Page Facebook Dakar Instant, téléphone +221 77 561 55 46 77 506 85 74 78 123 86 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.